waaleykum salaam sëñ bi ñu ngi sant bu baax ndongali Moustapha Diop la di taalib Serigne Touba ñëwoon ci màggal gi liñ ci mën a baaxee maanaam li ñu ci mën a baaxe mooy li ñëpp xam rek am te amul lenn luñ ci war a mën a dolli dul sant suñu borom ndax Serigne Touba bi muy dem ci géej gi ci la wax ne nañ ko santale suñu borom ndax ci tukki bi la ko suñu borom subhaanahu wa taala maye lépp li mu bëggoon bi mu jógee itam ci tukki bi mu ñëwee maanaam moo ko njëkk a defal boppam nga xam ne def na ko ay at ca njaareem ba ni mu fi jógee bi mu fi jógee itam sëñ Mudu Mustafa radiyallahu taala anhu mi ko wuutu nekkoon ci di ko def ba ni mu fi jógee sëñ Fàllu continuer ko ba fii yoonu wi toll ak màggal gi nekk tey téeméeri lu at ak fanweer édition ci ren loolu lépp nag cant gi suñu borom subhaanahu wa taala digal ab jaam muy sant borom ci bu nekkee ci xat-xat comme bu ko suñu borom joxee xéewal ndax nee na ku sant ma dolli la loolu moo sabab lii te it nee na sama làmmiñu bopp wi lott na ci sant sun borom kon maa ngi woo jullit ñëpp ci njëriñul sant lii may sant sun borom ngir la cay jóge comme ak pay ma bokk ko ak jullit ñi ndax li bëri ñu bëri li ñu umpale mooy sëñ Tuubaa dañu bëri dañoo defe ne seexu turxu la déedéet sëñ Tuubaa mu jaddit la tubaab naan ko rénovateur ndax bi mu ñëwee fekk na fi ay boromi turq muy Cheikh Abul Abbas Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Abul Hasan al-Zazdali ak ñeneen ñu dul moom waaye bi mu ñëwee yitteem ju kawe bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko feeñoo ci ixtikaaf bi ca Daaru Xuddoos mu ne ko sa garaatub xutbul xaws li la ko teewoon mu mat ñetti weer la mu am nga sëñ Tuubaa boobu am na fanweeri at ak juróom-ñeent yu tegal ay weer waaye gis gi nga ma gis man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëbalal nañ la ko sa garaatub xutbul xawsu mat na bis ni ki tey sëñ Tuubaa ne ko loolu de baax na lool sant naa ci itam suñu borom waaye nag am na lu ma gën a yittewoo ni ki loolu yonent bi ne ko loo gën a yittewoo mu ne ko xanaa ñii la topp muy ahlul badri di sahabatul kiram yi fi nga xam ne foo jëm ñu ànd ak yow ci ñii laa bëgg a bokk yonent bi ne ko ñii de lay may bokk ci faat na mooy tur deret ngir islaam te yow dama laa fonk lool te it leneen la koy wuutu ba gannaaw bu koy sunu borom subhaanahu wa taala waxee yonent bi xamal ko ne ko mën na cee bokk waaye sart yi lii la ba ko yonent bi waxee loolu mu ne ko man de sama ruu laa munta xam fu ko sunu borom àppe fu mu yem waaye lépp loo xam ne luy maye bokk ci lii maanaam fit wi ak jom ji ak ngor ji mate na ko bakkan bi nag moom ma ko yàlla mi ma ko jox te bind ma moo xamit fi may àppal waaye sama yitte ju kawe ci bokk ci ñii daal lu muy laaj rek noppi naa pour def loola yonent bi na ko kon pareel pour loolu waaye nag dafa am ay charte yi mooy na ngay génn sa dëkk bi ndax dëkk bi ñaan nga fi loo xamante bi daray nattu wala ay musiba du la fi fekk kon day laaj nga génn dëkk bi dem feneen ndax fii itam boo fi nekkee am nga sa nijaay ju jubóog suñu borom ñu ko sëriñ bu sobi saa bu nattu yi ñëwee dana xool loola te du xam luy sabab ba dana ñaan yàlla teggi ko te bu nattu bu yàlla teggi du ko indiwaat te am na loo jaayante ba pare loolu nag day laaj moom mii mu sori la sori gi nag sëñ Tuubaa ci la ñaan sunu borom mu génn àdduna moom sëriñ bu sobi di magi maam Jaariyatu la kon xam nga ne yitte ju kawe munta kawe loola waaw ci la fa sëñ Tuubaa jógee nag dem Mbàkke Bari Jolof dégg nga kalaame yi ci sababu saayir rek fu ne ay kalaame jóge fa attente à la sûreté de l'état français ci époque yooyu ki ñaanuk doomi soxna yeeg ñi nga xam ne xëj na mën na am ay mbokki deretam la xëj na tubaab bi comme bàyyi woon na xel sëñ Tuubaa lu ne ay wax ñenn ñi mbokkam yooyu bëggoon sax mu dem ngir ñoom ñu mën a am jàmm comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee ca way wa waaye sëñ Tuubaa saa bu masaan wax lool rek mu ne leen déglu ma seen i ndigal ndigalul yàlla lay déglu saa bu ma sun borom subhaanahu wa taala joxe ndigal rek dinaa dem
ci ndigalul suñu borom ngir rasulullahi mi may liggéeyal. waaw ba dem nga jote it gis ngeen la ca am ndar giñ ko yóbbu ndax Sëñ Tuubaa nekkul woon numéro 4 ñu bëri dañ koy wax mais Sëñ Tuubaa diggante ñenn ñi ni ngeen numéro 7 ñi ne numéro 8 waaye li wér te wóor mooy ñett ñañ njëkkoon a yóbbu bañ leen yóbboo pour weddi loo leen yàlla maanaam tey yàq seen pas-pas ñoom dañ ne loolu ñu dee moo leen ko gënal ñu faat leen ñeenteelu jëmm jeñ woo nag Sëñ Tuubaa xam ne bu bàyyee ñee mën na am nañ ay pas-pas yu fekki ñee te moom buggul woon kenn loru mu taxaw ne man maa ci tege ndax loolu mu wax rek ca ba muy dem ci tukki ba ijal rujuhi ila xawmi saadatana wal takfinal yow ma jamil xalqi niiraana ci àdduna ak àlaxira defal sama tukki bi muy texe bépp mbindeef rawatina jullit ñi moo sababoon itam mu wax tubaab bi loolu tubaab bi jàpp ko yóbbu ko ca la ray googu arrêté ba niñ ko jële yóbbu ko ci exil bi bañ koy dugal ci firgon yi di ko jële Ndar di ko yóbbu Ndakaaru ay yu metti yoo xam ne xëj na mën na am xajul sax ci làmmiñ ñu di ko wax waaye lépp mu dékku ko ngir sunu borom subhanahu wa taala ci biir loolu it ba mu demee ba fiñ ko jaaral ak itinéraire spirituel bi gudd na waaye ci wax ju tënk rek te matale mooy bi mu demee ba ñu yóbbu ko Gabon juróomi at yam fa def lépp ndax barab bañ ko yóbbu woon tubaab yi tëbuñu tëb rek yóbbu ko fa ndax am nay spécialiste yoo xam ne seet nañ barab boobu waxuma la sax ndëgmente ya fa ne muy rab yeeg li mën a faat doomu aadama waaye barab boobu ñi seen xam-xam màcc ci wàllu environnement dem nañ ba xool ne barab bi nit mënu fee war a mën a dund 24 heures te deewut ci gaz ba fa am ak yeneen yi ci te waaye Sëñ Tuubaa am na fa juróomi at ci wéetal suñu borom subhanahu wa taala ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba liggéey ba matee ba mu ñëwee juróom benn weer la def fi Sénégal ci tënk ba tey juróom benn weer yi mu fi def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ne ko sa liggéey bi nga doon liggéeyal suñu borom des na ñetti weer te jaam bu diggaaleeg suñu borom baaxul dara di ca manqué léegi nag ñeenti weer yooyu manqué ñaarey maanaam dellu fa nga jóge woon ba mbir mi mat liggéey bi mat wala nga dem feneen fu wutu loola waaye feneen foo dem fu bokkut ak fi la nasaraan bi yóbbu woon weer wu nem at lay doon ci yow moo tax bañ koy tànnal tubaab yi ñaar lañ tànnoon muy Madagascar ak Mauritanie googu nag ñu mujj tànn tubaab bi dafa amoon ñett yu tax ñu tànn ko mooy Mauritanie sori na Sénégal benn ci jamono yi ndax àll bi ni mu demee woon bokkut ak léegi ñaareel ba itam ay nitu yàlla bari nañ fa ay walliw yàlla su fekkee Sëriñ Tuubaa ak walliw lay jaay ak kii am na ay walliw yu mag yu ne foofu ñoo xam ne cay yàgg na macha allah su fekkente ne bi itam maanaam murid yi dañ koo topp ngir fanatique mën na am bu ñu yóbbu Sëriñ Tuubaa foofu nañ fa daan fekkee fu ne maanaam diggante bi distance bi ak àll beeg yi nga xam ne danger gi mu nekk ndax rab mën na leen a faat ci àll bi wala am ay ñu informé tubaab bi ñu jàpp leen sonal leen yooyu yëpp moo taxoon ñu yóbbu ko foofa waaye terewutoon taalibe yi bañ ko yóbboo foofu fu nekk la ay taalibe yi daan jóge di dem gànnaar di laxas di ko fa fekk moo tax bañ ko yóbbu itam gànnaar dafa wax ne man zanna sayri ribba aami aksasi misla masiri rasa ama jaysasi sabata kawnahu jahulan umra bal huwa taayibul aliliyul umra lam yasra sayru aksasin siwa jaza man liya xaada baada wahdu najasa dañu ma exilé woon yóbbu ma ca barab bi nga xam ne jàppoon nañ ne kuñ fa yóbbu ku dul man Sëñ Tuubaa doo ñibbisi sun borom mi kàttanal tey dimbale ma ba musal ma ci seeni pexe bi ma ñibbisee itam fiñ may yóbbuwaat looloo leen tax a jóg waaye foofa sun borom subhaanahu wa taala ndax ma fay gu dootul dog fa la mooy yonent bi di joxe al wirdul maaxuus minallahi akmalu tabarak wa taala bi wasitati rasul te yonent bi sallallahu alayhi wasallam neewoon na ko foofu nga jëm am na fa ay mujahidin ay nitu yàlla yu mag yu fa bàyyi ab liggéey boo xam ne ngëneel ya fa ne kenn mënu ko faa jële ku dul yow ndax yaa ma doon
complexe boobu ñu tubaab yi yaakaaroon ne bu sëñ bi demee dootu mën a tala wooteeg sëriñ ndax der bu ñuul bi mu doon ak itam xëy na comme ni ma la ko waxee sànq naar yi ñoom dañoo mujj sax jommi ci sëñ Tuubaa maanaam am na ci naar boo xam ne seetaan naa ci benn vidéo ci YouTube jamono yële passé benn naar bu yoo xam ne sëttu naar boobu la ci ñi njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa la bokkoon ci époque yooyu bi mu ñëwee naar bi yàlla dogal benn nag rek la am waaye mu yéene woon reyal sëñ Tuubaa ay nag ndax xam na ne mooy Abdullahi wa Xaadim Rasul mu ne ko nag am naa yéene reyal la ay nag te man benn nag la am te sama nag wi dinaa ko rey ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ bi ñeewantu ko ci loolu daal di koy ne ko bàyyil loolu mu ne ko dinaa ko def ba mu demee ba xam ne kii li muy wax dëgg la ci moom sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw mu ne ko boo koy rey na nga fexe ba tànk yi bu mu tàggali ko ak der bi ak bopp bi te ngeen jëfandikoo ndawal gi rek ba nga xamante ne bi def nañ loola jël nag wi jël la nga xam ne moom lañ ci soxla muy ndawal gi bopp bi ak tànk yi ñu bàyyi ko ci der bi bañ xëyee nag wa dundaat loolu ab naar moo ko témoigné ci sëñ bi nee na kon ñu ne xamuñu ko umpale sëñ Tuubaa ñoom xam nañ sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax a baax am na lu leen sëñ Tuubaa woon ak yeneen yoo xam ne xëñ na lott nañ ci di ko wax fii ci ñeenti at ya sëñ Tuubaa def gànnaar ba ni mu ñëwee ca yéen kon loolu lépp rek ci tënk day dellu ci ñun ñi nga xam ne ñun la yàlla boole ci nekk ahlu murit te al murit alxuraan dañu ko junjoon te al murid yi mooy man yartadin minkum an diinihi fa sawfa yati llaahu bi xawmihi ja yuhibbuhum wa yuhibbuuna azillatin alal muminina aizzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillah wala yaqaafuna lawmata laa'imin saalika fadlullah yuti man yasa loolu mooy définition murid te sëñ Tuubaa boo gisee ñenn ñu baree bari ci ay jamono ñu doon tubaab yi ba tey comme ni ma la ko waxee lii sababu dem yóbbu sëñ Tuubaa gànnaar bi ginnaaw bañ ko jëlee